di jël loolu dañ ko am quoi ñoo dañoo am benn reconnaissance du ñu woor nit ku ànd ak nit ñi nga ànd ak ñoom même booy bandi dañuy ànd ak yow reconnaissance ñun nag suñu gars yi loolu la ñu manqué ak ñoo manqué reconnaissance ñoom pour ñoom tout tourne autour de ay yàlla ndaw lañ quoi tout tourne autour de billaay wallaay zéro reconnaissance zéro bu ñu xasee ba partager seen biir jox ki seen gars yi poste ak pare nañ ca Macky Sall loo ko mën a bañ nangul ko reconnaissance am waaw dafa mën nitam dafa mënal nitam du bàyyi nitam mukk du bàyyi mukk nitam ginnaaw du seetaan nga toroxal nitam mais ñii moom mun nga rayal leen ba bëgg a dee ñu pare sacrifier la ñii mun nañ loolu du dara ci ñoom ànd ak ñoo xeex ba dee ñu lekk la ñoom ñu tam la dëmm lekk ak ñoom bu ñu ànd ak yow ngay xeex ñu lay applaudir ngeen pare ñu ne ñoom la ak gis day koy gis ngay xeex moom la bi ngay xeex ñu ànd ak yow di la maral di la maccal naan yaa fii kii yaa ñu sauvé ñu tënk Pastef ba mu tënku kenn waxatul Sonko ci biir Jomaay ci biir Pape Alé Gaye ci biir dëkk bi ne salaw ñu woo Abbas Fall mu saaga ay nangam taan leen sanday ku ma woote man nangam taan sanday carrément Pastef dissoudre nañ ko bu ma kenn waxati Pastef dissoudre nañ ko dégg ngeen bolake traite seey du télé du rajo du journal faw sa waay seey ci dëkk bi ñu naan ana El Malick dañ ma takkal bracelet non mënatuma wax page Sonko bi kenn ñi muwul live kenn ñi muwul wax kenn ñi muwul yëy kenn ñi muwul yàbbi ñu nekk ci dëkk bi ne salaw am ñu taxaw nag foofu jëlaat combat bi taag tenir ko en tête foofu gaa ci biir ku fi desoon du waa Pastef de mais ba léegi ful bi mi ngi fi ñu jël yanu ful bi fi desoon di dem ak ñoom di leen wax di calmer di tàngal di wàcce di yéegal di wàcce yor combat bi tak ba bu ñuy génn ba bu gaa yi di dugg di wax ak Sonko nan dañuy négocier ba bu ñuy génn ñu tenir ba bu ñuy gagné ba dernière minute ñu éliminer kii nga xam ne moom mooy Amadou Ba ñu pare jël affaire bi seddoo seen biir am lekkal ñaar am lekkal ñett am kii am ñàngam ñu leen wax mais xanaa diaspora bi ñee moom léegi non ñooñu dañ maa bëgg a def activiste rek nee nañ man amu benn mënuma leen njëriñ activiste laa mën a doon dinaa taxawee activiste léegi rek nee nañ dañ ñu protéger ñoo leen protéger ma boole ma protéger rek après ñu xool man maa ngi xaar protection bi comme man moom ba amul lu ma njëriñ réew mi lu dul protection la xam nga lañ ma def man daal maay xeexkat bi daal ñëw ndaw man sama xel nekk sama xalaat nekk sama voyage bi sama expérience bi sama jàng bi yëpp ñëw xeex lañ ma ci gisee ñu jël seen i ñëw séddee la ñoom ku ne ñu jox la loo xaw a kii dem toogi ñu dul kóol ñu ne ñëw ji Mollah non baa ñu protéger ko waaw dañuy génne benn loi protéger ko mu protéger lanceur d'alerte yi maa ngi fi protéger leen ba pare rek ngeen xool réew mi dina tàng de protéger leen ba pare ba teg après ñu ñëwoon leen nag protection rek ngeen ñu yaakaare protéger leen ñu boo leen pare ñun ay alerte ñun lanceur d'alerte rek lañ mën a amal njëriñ réew mi amul benn problème bu dee fii moom amal nañ la benn njëriñ bu dee yéen lanceur d'alerte dinañ taxawaay bu mat sëkk en tant que lanceur d'alerte di ngeen kontaan incha allah di ngeen kontaan waaw mi ngi noonu nag kii moom waaw mi ngi nii yëpp moom la ndeysaan kii may mën a Ndour Faye mooy buñ ko agressé lii lépp démb la ndeysaan mars 2024 li yàggul sax ndeysaan kii gore na ci Macky Sall de kii gor la garmi la ci Macky Sall ba 1er mars 2024 mi ngi teewal Macky Sall nee na la ligne rouge vient d'être franchie au Sénégal l'agression sauvage contre une journaliste femme digne de tout avec toi Maïmouna kii ba 2024 moom mi ngi teewal Macky Sall ba mars élection yi ba mars ba le 1er mars mi ngi teewal Macky Sall ki ñoñam mi ngi teewal lépp lu ànd ak Macky Sall lu mu jàpp ne Macky Sall mën na ko moom ma ngay teewal de ki jàmbaar la de mars ñu def élection avril mai juin juillet août septembre octobre novembre décembre 9 mois ñu fal ko fay kii moo baax yaay yaa baax yaay awa bokkar li yaa baax yaay saay yaa baax yaay ba avril
élection yi pare muy jàppale waat ma nga ca Macky Sall lii kañ la le 20 avril 2024 après les élections ma nga continuer. Les amis, c'est ça. Permettez-moi de partager avec vous mon article sur la faible représentation des femmes dans le gouvernement de Macky Sall et pire de Diomaye et pire ma ngay xas Diomaye nag et le gommage du ministère de la femme dans l'appareil gouvernemental. Il a été publié par 11 quotidiens dont Halima, Casa New, Leral, L'Actuago, 24 heures, li quotidien defi nangam c'est pas normal ba fii ma nga la ko puudaral ba wax tal ba mel ni gay di simb attaqué nguur ga bi moom ñun toog nañ bay war a développé de ma ngi ñuy attaqué ma nga nii puudar ba weex tal di taasi nag bu nga doon xale bu nga doon Faati Rasul bi nga xam ni 20 ans la am moom kii mi ngi 57 ans ma bëgg a doon xale fii puudaru ba weex tal ba mel ni gay di simb waaw di continuer combat am nag Macky Sall dem na gëwut la ligne rouge ñu demati ba le 20 avril 2024 ma ngi ko ciy jàmb les amis c'est ça ay te ñu attaqué ñu waxati ñu ne jër baax yaay moom mënul torox borom bopp dof bii moom ñëw proposé ko ñëw proposé baax yaay borom bopp dof bii ak lépp lu baax yaay def bon yaay ñëw proposé ko bon yaay sous proposition bon yaay ak soxor yaay baax yaay lu mu def yëpp ba ñu foog ni kii moom bon yaay ñëw ak soxor yaay ñëw soxor yoo yaay bon yaay ak soxor yoo yaay jël ko proposé ko président Diomaye ki mu doon xeex kooku defal ko décret mu falu ayca 5 ans xaw ma 6 ans non renouvelable kenn mënu ko renouveler kenn mënu leen fa jëlee ay waay el divorce mi tan el divorce mi tan waaye tëggee el divorce mi tan waaye lii deex na waay réew mi ku njëkk a wax rek da ngaa yàkkamti. Open eyes look tey ceene xulite na pat xamba ca come on open eyes look tey ceene xulite na pat xamba ca come on open eyes look tey ceene xulite na pat xamba ca jarul yàkkamti open eyes look tey ceene xulite na pat xamba ca aya open eyes look tey ceene xulite na pat xamba ca maa ngi dem man bu leen ma kilo maa ngi dem waxuma fi dara nag tout ce que j'ai dit c'est que je n'ai rien dit ba ñu demate nag fii ba ma toogee léegi ñu woote ma waaw ñu ñuy xeexee métti na de yow ñu ñuy attaqué non moo laa waajal tuuti ñoom dañu mën a sonal nag fu nekk nii na waaw gars yi waxuma dara dama de choix bi rafet na neex na baax na sénégalais yëpp kontaan nañ seen xol sedd nañ vraiment ni ngeen di liggéey rafet na ay jàmbaar ngeen yéen extraordinaire yéen ci asamaan si ngeen wàccee li ngeen xam kenn xamu ko li ngeen mën kenn mënu ko am ngeen information yëpp ndaan di ngeen lépp lu yàlla xam-xam ngeen ko fépp amul lu leen di raw amul lu leen di rëcc ay malaaka ngeen waaw ñoom sénégalais nee nañ yéen doo leen di nit ay malaaka ngeen ci asamaan si ngeen wàccee